أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين. kon ñu dellu si ci muniyatul murid bu at-Tijaani ibn Baba al-Alawi radiyallahu anhu tey mu tàmbali ñun ci sifatul muqaddami maanaam lan mooy melow koo xam ne dañ ko defal taqdim na ko muqaddam nga ci joxe werdu Tijaani kooku lan mooy nekk ay melow moo tax mu ne yu'tihi man qaddamahu cheikhu wala يقدم الغير سوى من حصل ذاك له من شيقه ويجري ذا في المقدم ممر الدهر وليس يخلو الدهر من مقدم ملقن أوراد هذا العالم من يعطيه دنا joxe werdu Tijaan man koo xam ne qaddamahu def na ko muqaddam a cheikhu sëriñ bi te mooy Seyd Cheikh Ahmad Tijaani koo xam ne mooy muxaddam bi joxe werdu mooy koo xam ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom ci boppam moo la def muxaddam bu dul Seydina Cheikh radiyallahu anhu beneen sëriñ boo xam ne am na ndigal lu def nit muqaddam te mu am silsila bu leer ba ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo lay def muqaddam moo tax mu ne la wala yuqaddimu du def muqaddam al xayra keneen si waa man lu dul koo xam ne xasala am na lahu ñeel ko zaaka ndigal googee te mooy ndigalu def nit muqaddam waaw ndigalu def nit muqaddam daf koy am min cheikhihi mu bàyyeekoo ci sëriñam te waye jëri dafay daw zaal yi fii muqaddami ci muqaddam yi mamara dëhri diirug jamono muqaddam moom mooy mën a maye wérd te muqaddam itam ka koy def muqaddam day am ndigal ci mën koo def muqaddam nde silsile bi dafay jokk ba ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo tax mu ne walay sa yaxlu du wéet addahru jamono ji min muqaddamin ci ab muqaddam mu laqinin ku di aji sawe di joxe awraada haazal alami wérduy bile maanaam montagne ci xam-xam bile màndarga nga xam ne ñépp a ko xam muy Seydina Cheikh radiyallahu anhu nga xam ne mooy alamul wusul waaw mu ne jamono ji du wéet ci koo xamante ni dana am niveau wu nekk muqaddam mën a joxe wérdu ci Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu kon nag affaire muqaddam lii la affaire nit ku la jox ijaaza bu leer la te incha allah danañu gis mbirum ijaaza parce que mi ngi bëgg indi ay problème ndax mooy ñi nga xam ne dañoo am ijaaza te yelloowuñ ijaaza koo xam ne par exemple xamoo charte tarixa bi yow waroo am ijaaza moo tax al arabi ibn saih wax ne summa inna al izna fi taqdimi ay fi talqiini al wirdi tushtaratu fihi al ahliyatu ala sanani al maaruf wa nahji al ma'luf moo tax al arabi ibn saih ne ndigal pour ñu mën a def nit mu nekk muxaddam ci joxe wérd dañuy charte ci ndigal loolu nit ki nekk ku yelloo mën a nekk muxaddam ci yoon wi ñu xam ak maanaam miin ko ci yoon wiñ miin mooy nit mën a am niveau wu nekk muxaddam mën a joxe werd bi il faut loolu mu leer ba pare foog mu yelloo ko mu ne fa laysa al iznu indana fi talqiini al wirdi jaryan ala nahji al izni fi zikrihi faqat kama yafhamuhu man laa ilma indahu mu ne ndigalu def nit mu nekk muqaddam mën a joxe werd bokkul ak ndigalu ñu jox nit ki ndigal ci mu mën a werd mu ne ñaar yooyu bokkuñu maanaam nga jot ndigalu wérdu tijaan ak nga jot ndigalu mën a joxe wérdu tijaan bi mu ne yooyu du benn comme ni nga xamee ni ku amul xam-xam dafay yaakaar ne yooyu benn na mu ne fa inna al izna fi zikril wirdi la yushtaratu fihi indana illa ardu shuruti al mashrutati fihi ala muridi duxuli fi tariqati wa taqriruha lahu xatta yataaqalaha fa ida qabilaha azina lahu fi l wirdi ayyan kaana min al muslimina moo tax mu ne bu fekkee ni maanaam ki ngay jox werd ñëw na taxaw
mu ne li ñuy chartal ci moment bi nga koy jox wird rek mooy nga gaaral ko chartu tarixa bi ne ko charte yi lii ak lii ak lii ak lii la nga leeralal ko charte yi saxalal ko ba mu xam ko maanaam nga bañ rek mbëbësalal ko charte yi noonu rek ngir bëgg mu jël wird bi déedéet objectif bi du ñu jël wird bari ndax tarixa bi moom day dox objectif bi mooy nit ki nga wax ko ba mu xam bu baax ba mu xam lan mooy charte yi ba xelu ko su boobu nag mu ne su boobaa bu ko nangoo fa isa qabilaha su ko nangoo azina lahu fil wird ci la koy doog a jox ndigal ci wird bi moo xaddam bala moo jox nit wird da koy gaar charte yi ne ko charte yi lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii la nangu nga ko mu ne waaw nangu naa ko nga jox ko wird mu ne nag kooku ak ku mënti nekk ci jullit yi da nga ko koy jox zakaran aw unsa moo xam góor la wala jigéen la da nga koy jox wird bi kabiran aw saxiran moo xam mag la wala xale la dañ koy jox wird bi xurran aw abdan moo xam gor la wala jaam la dañ koy jox wird bi taaian aw aasiyan moo xam day moy yàlla wala day topp yàlla dañ koy jox wirdu tijaan bi min gayri tawaqufin fi cheyin wala nazarin ila cheyin illa ma zukira min qabulihi ashuruuta faqat mu ne waaye duñ fa nekk maanaam di taxaw ci dara wala ñuy xool lenn ci moom lu dul rek nangu charte yi bés bu nangoo charte yi ak waa ji lu mënti xew da nga koy jox wirdu tijaan mu dem wirdu jàmbur nga ko jox wirdu tijaan joxoo ko sa wird boo ko neexee moment ba nga ko joxee wird mën ngeen bañ a gisanteeti waaye teewul dana la ormal respecté la ndax maanaam duggam ci tarixa bi ci sa loxo la jaar muxaddam bi nag bëgg nañ ci moom mu am niveau buy joxe wird mu mën a teewlu jëmmu Seydina Cheikh radiallahu anhu teewlu gu mat goo xam ne dafay mel ni Seydina Cheikh radiallahu anhu mooy jox directement taalibe bi wird bi te wird bi amul ay mi ngi fekk nekku fekk wird bi tey yàlla dogalul ma jox la ko yow bokkoo ci ñu koy jël yooyu yëpp amul ndax yëfi jàmbur la dañ ni la rek taalibe bi bu ñëwee bëgg a jël wird bi gaaral ko charte yi su nangoo charte yi bismillah nga jox ko wird bi su ko nanguwul nga bàyyi ko da ko demal nga seeti beneen sëriñ wala beneen tarixa ndax charte yi moom charte tarixa bi la kenn mënu koo xotti mu ne nag wa amal isnu fi talqiinihi fa tushtaratu fihi muraatul ahliyati mu ne su fekkee nag mbirum jox nit ndigal pour mu mën a joxe werd boobaa dañuy sàmmonteeg ndax nit ki yelloo na mën a maanaam mën a nekk koo xam ne dafay joxe werd moo tax mu ne falaa yuzanu fi zalika illa liman zahara alayhi min alshawahidi alhaaliyati maa yufiitu galabata zanni fi tahilihi li zalika mu ne kenn du jox nit maanaam ndigal pour mu mën a joxe werd bi lu dul koo xam ne maanaam xaalam état bi mu nekkee wane na ne njortu gu mat goo xam ne kii yelloo nañu mën koo jox mu am ndigalu joxe werdu tijaan bi mu ne waxat sarraxa sayiduna radiallahu anhu bi haada fi ma waqafna alayhi min al ijazati bi xatti yadihi al mubarakati wa huwa min al muttafaqi alayhi min jamii a'immati tariqati qadiman wa xadisan mu ne te loolu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu leeral na ko ci maanaam ijaaza boo xam ne moo ko bind ci loxoom ñu gis ko mu doon ijaazaal nit wax ko loolu ne ko foog mu yelloo maanaam mun a joxe wird bi mu ne te loolu bokk na ci li nga xam ne dëppoo nañ ko ci mbooleem kilifa tarixa bi ñi jiitu ak ñu bees ñi ñëpp dëppoo nañ ci ne tarixa Seydina Cheikh bi radiallahu anhu ki koy joxe wird foog mu nekk koo xam ne dafay yelloo mën koo joxe moo tax nag Seyd Ahmad Sukayri wax ne al ahliyatu al matlubatu fi shaxsi al muqaddami mahdudatun fi shu'uni al ilmi wa salaahi moom al arabi ibn saih mu ne ahliyatu boobu ñu wax mooy nit ki daf ko war a yelloo googu mu ne dañ koo tënk ci maanaam mbirum xam-xam ak mbirum nekk nit ku baax mbirum xam-xam ak mbirum baax mu ne nag wa miqdaaru ilmi allazi yatawaqafu alayhi al muqaddamu yanbaghi an laa yaqilla an maarifati shuruti tariqati wa waajibaatiha wa awraadiha wa nawaaqiziha wa mustahabbaatiha bil idaafati litilaa'ihi ala daruriyi min ulumi ddiini min tahaaratin wa salaatin wa aqidatin wa zakatin wa xajjin moom Seydi Ahmad Sukayri mu wax ne
li nga xamante ni nag moom mënul ñàkk ci xam-xam ci muxaddam mu xam ko mooy nag mu xam charte tarixa bi ak yi war ci wird bi ak yi nga xamante ni day yàq wird bi yi dog nit ci wird bi ak yi nga xamante ni itam ñooy waral maanaam yi nga xam ne dafa war obligation la ci wird bi loolu nag foog mu xam ko te ànd ak loolu dafa war a xam mbirum laab ak mbirum julli ak pas-pas bu leer aqida mu xam maanaam mbirum saraxe ak mbirum aj loolu mooy maanaam mu xam mbirum sharia maanaam mënuñoo gis muxaddam boo xam ne moom xamul dara ci sharia dafay xam sharia xam tariqa bi bu baax mu ne ñaar yëpp la war a boole te loolu mi ngi bëgg a commencé kii léegi maanaam mi ngi am ay ñoo xamante ni ñoom tam mbirum sharia bi waxuñu ci dara ko defee boobu loolu tam dafay nekk problème ndax koo xam ne mënul jàpp gu leer kooku boo ko waxee mbirum maarifatu billahi moom tam mbiram du baax danga koy jàngal base yi ba mu xam ko ba pare su boobaa nag nga xamante ni leer na xam na nu muy jàppee xam nu muy jullee su boobaa nag mën nga ko sóob ci tarixa bi maanaam mën na am tarbiya bu baax ndax dañoo bëgg taalibi tijaan bi nekk kaamil nekk koo xam ne dafay fees dell ci sharia fees dell ci xaqiqa benn warul manqué bàyyi morom ma dafa war a am profil bu baax moo tax al-Arabi moo tax Seydi Ahmad Sukayri wax ne radiyallahu anhu wala yushtaratu fihi an yakuna kabiran aw sagiran zakaran aw unsan xurran aw abdan mu ne kenn du charte nag ci ay mbirum muqaddam ne muqaddam bi dafa war a nekk mag obligatoirement ab paa la war a nekk wala dafa war a nekk wala kenn du ko jox xale déedéet moom mag ak xale yépp a ci yem góor ak jigéen yépp a ci yem gor ak maanaam ak jaam yépp a ci yem kon nag mu ne qultu waqaftu ala risalatin lil alaamati Sukayrij lii Sidi Muhammad Raadi gënoon moom moo ko wax ci taxqiqam ne qultu waqaftu ala risalatin lil alaamati Sukayrij baasa biha ila ba'di ahli ilmi min muqaddami tariqati tijaniyati bis Sudan qaala fiha min almuqarrari indana fi tariqati taqdimu almar'ati li talqiini alawraadi kama jara alayhi amalu cheikh radiallahu anhu wa amalu xulafaihi ba'dahu moom Seyd Muhammad Raadi gënu nee na gis na lettre boo xamante ni Seyd Ahmad Sukayri radiallahu anhu moo ko bind ci lenn ci muqaddamu tariqa tijaani bi ñu nekk ci Soudan yépp mu wax leen ne leen bokk na ci li nga xam ne saxal nañ ko ci tariqa bi mooy jigéen mën nañ ko def muqaddam mu jiitu def mën a joxe ay wérd jigéen mën nañ ko def lool mën na nekk muqaddam boo xam ne dafay jox wérd mu ne comme ni nga xamee ni noonu la dawee ci jëfu Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu am ay jigéen yoo xamante ni moom Seydina Cheikh ci boppam moo leen def ay muqaddam mu ne même ci ginnaaw Seydina Cheikh itam am na ay xulafa yu mag yoo xam ne jël nañ ay jigéen def leen ñu nekk ay muqaddam mu ne waxat qaddama radiyallahu anhu jamaatan min an nisaai moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne ijaazaal na mbooloo mu mag ci jigéen ñi ñoo xam ne daf leen def ñu nekk ay muqaddam mu ne nag taaradna li zikri baadihina fi kashfi alxijaab wa rafi niqaab mu ne lenn itam tudd nañ leen ci kashful xijaab ak ci rafu niqaab ak yi nga xamante ni bindante na ak ñoom moom Seyd Ahmad Sukayri wala moom Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ak yoo xam ne mi ngi doon envoyante ak ñoom ay lettre muqaddam yooyu nga xam ne ñoom def na leen ay muqaddam te ay jigéen lañu itam waaye teewul maanaam yelloo gi ñu yelloo nekk muqaddam tax na mu def leen muqaddam doon bindanteeg ñoom ay lettre comme ni mu ko doon bindantee ak mboolem muqaddam yi am ci tarixa bi moo tax mu dellu wax ne wa minhunna man utliqa lahunna fi taqdimi almustaxiqaati min annisaai wa gayriha min alrijali allazina fihim al ahliyatu kama balagana zalika ala lisaani siqati min al ixwaani mu ne am na ci ñoo xamante ni moom Seydina Cheikh radiallahu anhu daf leen a defal itlaaq ne leen yéen mën ngeen sax def muqaddam yeneen i jigéen même yeneen i góor itam mën ngeen leen def ñu nekk ay muqaddam ndéem yelloo nañ ko mu ne comme ni nga xamee ni jot nañu ñu jëlee ko ci mbokk yoo xam ne ay mbokki tarixa bi lañ ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci seen wax ñu ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu daan na def muqaddam ay jigéen wax leen ne leen ñu def muqaddam ku leen neex mu ne wa waqafna alayhi fi baadi rasaili cheikhi qudisa sirruhu wa kafa dalilan ala sixati taqdimi sayidati tijaniyaati maa waqaftum alayhi min arrasaili bi wasfihim bitaqdimi wa bi zalika nataxaqaqu bi annahu la tushtaratu fi taqdimi alzukuriyatu wala alzukuratu bal yuqaddimu man fihi al ahliyatu zakaran kaana aw unsan kabiran aw sagiran xurran aw abdan
mu ne gis nañ ci lenn ci lettre Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne te lettre yooyu rek doy na seede ak wér gu mat sëkk ci jigéen ñi nga xamante ni moom Seydina Cheikh jël na leen def leen ñu nekk ay muqaddam mu ne te risaala mu ne lettre yooyu ñëpp daanaka gis nañ lettre yooyu nga xam ne moom Seydina Cheikh radiallahu anhu jigéen ñooñu la jël teg leen ñu nekk ay muqaddam mu ne loolu nag ci la ñuy amee certitude ci nekkat chartuñ ci muqaddam zukuratu maanaam nekk góor kese déedéet mu ne daal képp koo xam ne yelloo na ko góor la wala jigéen la xale la wala mag la gor la wala jaam la kooku dafa yelloo ci moom maanaam ñu def ko muqaddam dem condition yëpp daje na nit ki nekk koo xam ne ku apte la pour nekk muqaddam ñu boole ci mooy ahliyatu bi te mooy mu am xam-xam boo xam ne mën na cee nekkee muqaddam parce que muqaddam boo xam ne bu taalibe bi amee masala problème ci wird moom su ñëwee yow doo ko gàgganti su boobaa problème day am taalibe bu nee la man dama doon fay samay wird imaam di xutba waaye man ba ma commencé la imaam dugg si ndax damay dog wird yi déglu xutba bi wala damay continuer soo ko ci mënul tontu dangaa war a dem gëstu ji ko waaye muqaddam boo xam ne yow amuloo xam-xam ci tarixa bi mënoo cee tontu gëstuwoo ko su boobaa itam du sotti waaw maanaam du sotti moo tax al-Arabi ibn Saih ne wastanasu radiyallahu anhum fi mastanadu ilayhi fihi bi naxwi qawlihi taala ya daawud inna jacalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bilxaqi wala tattabici ilhawa mu ne al-Arabi ibn Saih ne miin nañ ci maanaam bu ñuy def nit muqaddam ñuy wax yii te mooy yàlla wax yi mu wax ne yonent yàlla daawud def naa la nga nekk sama xalifa ci kaw suuf na nga àtte ci li xew ci diggante nit ñi nga teg ko ci dëgg te bul topp bànneex mu ne bokk na ci wax bi nga xam ne yàlla wax na ko ne udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasanati wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko na nga woote jëmee ci yoonu yàlla nga defee ko ci maanaam sagesse ak waaraate bu rafet niki noonu yàlla wax ji mu wax ci alquran ne qul haadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabi'ani mu ne ko na nga wax ne lii de mooy sama yoon damay woote jëmee ci yàlla ànd ak basira maanaam gis-gisu xol clairvoyance man ak képp koo xam ne topp nga ma mu ne aaya yu mel nii bëgg nañ ñu koy wax muqaddam waaw di ko wax moo tax doy na war daal mbirum muqaddam daal du lu simple comme niñ ko simplalee du lu simple moo tax dañoo war a mbir mi dañ ko war a leeral ba mu leer bu ko defee nit ki dafay xam ni muqaddam du mbir mum caaxaan wala yu mel noonu lu sérieux la da nga wuutu Seydina Cheikh radiallahu anhu ci joxe werd bi moo tax al-Arabi ibn Sa'i wax ne fattiba'ul haqqi wa tarku ittiba'il hawa wa du'a'u ila llahi bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa ala basiratin huwa ma'na al ahliyati al mashrutati 'inda ahli at-tariqi mu ne topp dëgg maanaam topp sharia ak maanaam bàyyi topp caaxaan ak di woote nit ñi jëmalee leen ci yàlla mais nga jaaree ko ci sagesse ak ci waaraate wu rafet nga am ci clairvoyance mu ne loolu mooy ahliyatu gi ñu wax mooy nit ki yelloo nekk muqaddam bi nga xam ne dañ koo chartal ci tarixa bi mooy il faut mu daje ci moom il faut mu nekk ku yelloo mën a joxe werd bi moo tax al-Arabi ibn Sa'i waxaat ne wa ma'na al-ahliyati indana taqriban ma'rifatu ma la budda minhu mimma yata'allaqu bil wirdi ka arkaani hillati la yaqumu illa minha wa ma'rifatu waqtihi al-ikhtiyari wa ad-daruri wa ma'rifatu shurutihi allati la yasihhu illa ma'aha wa kaza al-kamaliyatu minha aydan mu ne bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu wax ne nit ki dafa war a yelloo nekk muqaddam mu ne mooy dafay xam li nga xam ne mënul ñàkk ci mu xam ko ci aju ci wérd bi parce que am na ci wérd bi yoo xam ne moom muqaddam bu ko xamul garaawul mais am na yoo xam ne mënu koo ñàkk xam parce que dafay royaat ñi muy jox wérd ni ki mu ne ponki wérd yi nga xamante ni wérd bi du taxaw mukk lu mooy ponk yooyu mat na ni ki noonu mu xam waxtu yi waxtu bi nga xam ne waxtu muxtaar la ak waxtu daruri mooy waxtu biñ préféré nga wérd ci ak waxtu koo xam ne dafa am lor ci waxtu wi ñu ko permettre mu wérd ci te bu ca wérdee ñu ne wérd na ci waxtu boobu waaye ci daruri bi waaye nag tuddugul fay ba léegi dafa war a xam yooyu ni ki noonu mu xam charte yi nga xamante ni ay shurutu sixa la charte yoo xam ne su dajewul wérd bi baaxul ni ki noonu war na xam charte yi nga xam ne ñooy matal wérd bi ñoom bu ca dajewul wérd bi baax na waaye bu ca nekkee muy gën a mat
yooyu mu ne ab muxaddam daf ko war a xam mu ne wala aqalla min maarifati shuruti sixati summa maarifatu ma yubtiluhu wa ma yadxuluhu min annaqsi wal xalali wa ma yanjizu bihi zalika wa ma yanjabiru bihi zalika mu ne muqaddam bi itam war na xam maanaam li nga xam ne mooy yàq wérdi bi ak li nga xam ne day tax wérdi bi manqué ak li koy di yàq carrément daf ko war a xam ak bu yàqoo itam nan la ko war a defaree moom muqaddam bi war na koo xam moo tax maanaam simplul daal simplul dafa war a jàng dafa war a xam tarixa bi jàng ko bu baax muqaddam ku xam tarixa bi la war a nekk moo tax Seyd Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu wax ne yanbaghi adamu tasaahuli fi shuhuni al ahliyati al matlubati fi shakhsi al muqaddam wa man xaalafa faqad jarra ala nafsihi wabalan aziman laa qibala lahu bihi lima fi zalika min altalaacubi biddiini walabasi bishacaairihi wa waajibatihi wa idxaali alxalali fi shu'uuni alzaawiyati wa cadami almubaalaati bilixwaani wa mutatallabaatihim maa alinxiraafi an alnahji alqawiimi alladi saara alayhi kibaaru ahli haadihi altariqati munzu nachatiha ila al aan moo tax Sidi Ahmad Sukayri wax ne yell na maanaam bañ a fooyee mbirum yelloo nekk muxaddam bii ñu wax lii kenn du ko fooyee waaw mu ne bii kenn du ko fooyee waaw nit dafa nekk muxaddam rek mu ne loolu du lu ndaw waruñ koo fooyee kon nag war na nekk ko yelloo kon nag mu ne yelloo gi yell na nit ñi ñu bañ koo caaxaanee bañ koo yombal ci ki nga xam ne moo war a nekk muxaddam mu ne képp koo xam ne wuute nga ak lii nag yow jékki-jékki rek di def muxaddam ku la neex mu ne kooku xamal ne xëccal na boppam ab musiba bu màgg boo xam ne gisul lu ko mën a défendre musiba bu bon la xëccal boppam ndax fooyee diine la ak fooyee màndarga diine ji ak màndargay tarixa bi ak yi nga xam ne moo war ci diine ji te itam dugal ak yàq la ci mbirum zaawiya tarixa bi maanaam mbirum lépp lu aju ci tarixa bi sax yow da nga ciy bëgg a dugal ay yàq ni ki noonu itam ñàkk a faale mbokk yi sax la maanaam ñàkk a faale taalibe yi ndax koo xam ne yow leer na la ci kim jàpp baaxul kooku xam nga ni lépp lu ko dal ci musiba yow yàq ko yóbbee mu ne ànd ak ni dañoo jeng yoon bi nga xam ne mooy yoon bu baax bi nga xam ne mbooleem ñi màgg ci tarixa bi ci yoon boobu lañ nekkoon te mooy bala ñoo def nit muqaddam mu nekk ku yelloo nekk muqaddam depuis ba tarixa bi sosoo ba léegi moo tax mu ne fa kullu darari allazi nalmasuhu l yawma fi zawayaana nataiju an haza tasaahuli lmazmumi wa huwa ma nabaahu wala nuriduhu li tariqatina al ahmadiyati sharifati al muassasati ala nusuusi lkitaabi wa sunnati mu ne bépp lor boo xam ne ñi ngi koy jànkoonteeg moom ci jamono ji mu ne résultat wu lii rek la mooy di fooyee affaire muqaddam ak di ko yombal te mu ne loolu dañ koo ŋàññi mu ne nag loolu ñun bañ nañ ko ci suñ tarixa te duñ nangu maanaam kenn dugal ci dara ndax tarixa bi fondement wam mooy alquran ak sunna kon duñ nangu kenn jóge fee rek dugg ci tarixa bi créer ci say affaire yoo xam ne yaa ko dugal ci biir mu ne su boobaa tam dara du sotti moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wax ne tarixa bi tarixa mahdil fadli wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaani tarixa bi ngëneelu yàlla rek moo ko lal daairatul fadliya la te itam fondement wam mooy alquran ak sunna te loolu moom mooy li wér mu ne war na xam tam summa maa yalzamu moo al arabi ibn saih moo wax lii summa maa yalzamu murida duxuli fi tariqati inda iradati duxuli wa baadahu mu ne war na xam li nga xam ne moo war taalibe bi nga xamante ni moom moo bëgg a dugg ci tarixa bi ci jamono jëm duggee jëm bëggee dugg war na xam li ko war ak ginnaaw bu duggee ba pare loolu yëpp mbirum muxaddam la daf ko war a xam summa maarifatul azkaari lazimati bi luzumi l wirdi l asliyi wa ma laha min al awqaati wa ma yuqda minha kal wirdi wa ma la yuqda ida faata waqtuhu mu ne muqaddam bi war na nekk koo xam ne dafay xam wirdu lazim bi taqoo tarixa bi xam cosaanu wirdi bi ak li nga xamante ni ñeel na ko ci ay waxtu ci yan waxtu dañ ko war a def da koo war a xam war na xam ci wirdi yi nga xamante ni dañ koy fay su faatee ak yi nga xamante ni kenn du ko fay mu ne fa bi maarifati haadihi l umuuri yasixu rujuhu ixwaanihi ilayhi fi ma yushkilu alayhim mu ne ci bu fekkee dem na ba xam lii nag mooy tax taalibe yi mën a dellu ci moom
di dellu ci moom mu leen di leeralal mbir yi nga xam te ne dafa lënt ci ñoom wala sax ñu koy gaaral lenn ci mbirum tariixa bi mu leen di koy leeralal bu boobaa la koy mën su fekkee dem na ba am xam-xam summa baada haza maarifatu maa yuraadu min adduxuli fi turuqi almashayiqi wa fi ayi cheyin wa li ayi cheyin yusxabuuna wa anna nafa fi suxbatihim maqsuratun ala shuhudi amrayni mu ne mu xaddam itam war na xam lan lañ namm ci maanaam lan mooy njëriñu dugg ci yoonu nitu yàlla yi lan moo tax nit ki war a dugg ci yoonu nitu yàlla yi war na xam tam maanaam ci lan lañuy àndeek sëriñ si maanaam nan ngay ànde ak sëriñ bu mat sëriñ loolu lan lañ koy defee ak ci ban anam la war a jaar ak nan nga ko nit ki war a defee loolu yëpp mu xaddam daf ko war a xam mu ne war na xam tamit ne njëriñ ci ànd ak sëriñ bu mat sëriñ njëriñ la du am lu mooy ci ñaari mbir yi mu ne al awalu an yaalama anna cheikha al muraada suhbatahu wa duxulu fi tariqatihi waliyun lillahi taala fa yasxabuhu wa yadxulu fi tariqatihi li yajzibahu muwalaatuhu li muwalaatillahi taala mooy bi ci njëkk mooy taalibe bi dafay jàpp ci sëriñ bi nga xam ne moom la bëgg a àndal ci yoonu yàlla bi mooy sëriñ bi mu bëgg a dugg ci tarixam dafa war a xam ni kooku wëliyu la boo xam ne yàlla moom moo ko tànn loolu war na bokk ci yi nga xamante ni daf koy xam ginnaaw gi bu xamee loolu mu ne dafay ànd ak kon sëriñ bi ngir sëriñ bi xëcc ko mu jege boroomam comme ni sëriñ bi jegee boroomam mu ne loolu rek la war a xam loolu mooy bu njëkk bi mu ne wasaani an yaxlama annahu min abidi alxadrati ilahiyati ñaareel bi dafa war a xam ne sëriñ bi mi ngi bokk ci ñi nga xam ne jaam lañ ci xadara yàlla bi wa annahu aarifun min tariqi taarifi ilahi mukashafatan wa munazalatan bima lil xadrati min al aadaabi fa yasxabuhu li yadullahu ala zalika mu ne kon war na xam ne sëriñ bi ku pare la ci boppam ba xam na maanaam mbirum xadara bi ak ci yoonu kashfu ak ci yoonu wàccuwaay lu leer nañ mu xam ko li ñeel xadara bi yëpp ci ay maanaam teggin ak ci ay yoon yu ñu war a jaar pour réussir ci sa sayru mu ne loolu yëpp daf koy xam bu ko defee moom mu ànd ak sëriñ bi ngir sëriñ bi tegtal ko ci loolu lii ab muqaddam dafa war a xam ne lii mooy njëriñu maanaam dugg ci tarixa mu ne wa man saxibal mashayiqa wa daxala fi turuqihim li gayri haazayni al amrayni faqad xasira dunya wal axira qaalahu sayiduna radiallahu taala anhu mu ne képp koo xam ne da nga ànd ak ab sëriñ te fekk ñaar yi taxul da nga ànd ak moom ngir say mbiru àdduna baax wala nga ànd ak moom ngir yeneen wala ngir ay martabaak yu kenn xamul wala ngir fatxu di wut ay mbir ci sëriñ bi yoo xamante ni yàlla taxut yonent bi salaay salaam taxut yow ay mbirum martaba ngay jaamu mooy ñi nga xam ne ay ubbaadul maratib lañ jaamukatu martaba yi mu ne bu fekkee yooyu moo la tax a jóg mu ne doo réussir mu ko ci sëriñ bi te da ngay perte ci àdduna ak ci àllaaxira mu ne nag loolu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom ma ko wax mu ne fa haada aqallu ma yuraa fi man yuridu taqdima min al ilmi wal maarifati lima huwa bi sadadihi ziyaadatan ala maarifati ahkaami tahaarati istibraan wa wuduan wa guslan wa tayammuman wa kaza maarifatu ma la tasixu salaatu illa bihi